جب حمد الخالق الرحمن على عبادي مدى الأزمان. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ci ndigalu sëriñ Xamsatu mu sëriñ Sohaybu mboolem ñi daan togg ay xéewal daan ko andil sëriñ bi mi ngi leen delloo njukkal di leen sant bu baax di leen soññ ci taxawaay yi ñu amoon ñu taxawaay yu ko raw te it di leen soññ ngir ñu teel a indi xéewal yooyu. bëgg nañ 11h xéewal yépp daje fi mu daan daje mooy ci buntu jumaa ju féetee buntu kër sëriñ Saaliwu ba ci buntu bi féetee kër sëriñ Murtada ndax midi bëgg nañ sëriñ bi ñëw seet si xéewal yooyu saytu ko suñ jullee ba noppi ñu jébal ko mbooleem ñu koy séddale ñu séddale ko. kon nag képp koo xam ne da nga andi say xéewal ginnaaw bi ak lu mu bari bari des na ko bind leeral ko sëriñ bi waaye ñu moytu kenn koo xam ne day ñëw di andi ay xéewal di xuus ak moom ba ci sëriñ bi ngir di ko fa yóbbu kon ku ci bëgg ay leeral mën naa woote ci numéro yi jërë ngeen jëf.